بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla ñu yàlla boole jéggal di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wii nga xamante ne ci lañu nekk muy chahru ramadan al mubarak incha allah tey ji war a doon sunu ñaar fukkeelu ko yóbbal ak juróom ñett loolu nag li muy firndeel mooy ñoo ngi ci jeexetalu weeru koor ñoo ngi ci jeexetalu weeru koor ku ne ñaar fukki fan ak juróom ñett la ci des rek mooy ñaar fukki fan ak juróom ñeent su weer wi feeñee incha allah ñu korite su feeñul ñu matal fan weer kon toll nañ ci fan yu mujj yi nga xamante ne mooy weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ci xadis boo xam ne jaabir moo ko nettali sun musaana toll fii ci jeexatalu koor nee na asamaan day jooy suuf day jooy mboolem malaaka yi di wax ne musibatun li ummati muhammad alayhi salaatu wasalaam musibakat mi ngi bëgg a ñeel xeet wii ñu laaj ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban musiba la mu ne weer woo xamante ne weeru yiw la weeru ngëneel la weeru njëggal la weer woowu mi ngi tàggatoo weer woo xamante ne mboolem ñaan yi suñu boroom da koy nangu weer woo xamante ne mboolem sarax yi yàlla da koy nangu weer woo xamante ne yiw yi yàlla da koy ful te lépp loo xamante ne ay mbugal la yàlla da koy jañ xeetu yi nga xamante ne mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer woo mi ngi dem kon yiw yu baree bari mi ngi demaale loolu nag liñ ciy jàngee mooy ci weer wi jeexee nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci yiw yi ak mbaax gi nga xamante ne moom la ñu nekkoon ci weer wu tedd wi nga xamante ne mooy chehru ramadan waaye nag bu ñu fàttee zakatul fitri moom la ñuy wax muurum koor waxtu wi ñu toll jot na sëkk kenn ku ne bàyyi ko xel ngir mën koo génne moom la ñuy wax muurum koor nag war na ku ne ku woor ku woorul mag ndaw góor jigéen ñépp la war képp kuy jullit muurum koor war na la kan lañ ko war a génne laataa ngay dem di julli ji ci bisu korite nanga ko génne bu desee benn fan sax mën nañ koo génne bu desee ñaari fan tamit mën nañ koo génne kun koy jox faqiir lañ koy jox wala miskiin mooy koo xamante ne dafa ñàkk waaye mënta laaj kooku mooy faqiir miskin mooy koo xamante ne ñàkk na waaye mën naa laaj ñoo ñee la ñuy jox li nga xamante ne mooy azaka ñaati kilo la war a doon ñaari kilo ak genn wàlla ñaari kilo ak genn wàlla lan la ñuy génne la ëpp ci li ñuy dundee ci dëkk boobu dëkk bu ne lañ fay dundee rek loolee ngay génne bu dee fii ci réew mi a ceeb ngay génne wala dugub wala yu demee noonu ndax mën nañ ko génne ci xaalis bu dee ci ngir imam Malik moom li mu wax mooy nañ ko génne ci la ëpp ci la ñuy dundee ci dëkk bu ne kenn ku ne dëkk bi nga nekk la ëpp ci la ñuy dundee da nga génnee loolu waaye teewul nag am na yeneen ñu wax ne mën nañ koo xayma ci xaalis ñu génn ko xoolal ñaari kilo ak genn wàlla nu mu toll ci xaalis nga génn ko yow mi nga xamante ne yaay boroom kër gi képp koo xamante ne sa dund yow mii la war
na nga génnal sa bopp génnal ko ba ci sax ki nekk ci biir kër gi di liggéey nga xamante ne dundam yow la war yaa ko war a génnal li nga xamante ne mooy azakay muurum koor kon nañ ci gën a bàyyi xel wax nañu ne képp koo xamante ne génn na li nga xamante ne mooy azakay muurum koor sunu boroom dina ko defal fukki mbir bi ci njëkk dina laabal yaramam ci mbooleem bàkkeer yi ñaareel bi dina ko goreel ci li nga xamante ne mooy sawara ñetteel bi yàlla dina nangu li nga xamante ne mooy kooram te azakay muurum koor day rectifier mboolem njuumte yi nga xamante ne def nañ ko ci biir weer wi boobu mooy ñetteel bi ñeenteel bi sunu boroom daf lay warlul li nga xamante ne mooy àjjana juróomeel bi booy génn sa bàmmeel da ngay am li nga xamante ne mooy kóolute juróom benneel bi sunu boroom day nangu mbooleem yiw yi nga xamante ne def nga ko ci at mi juróom ñaareel bi dan lay warlul li nga xamante ne mooy rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñetteel bi booy génn siraat booy jéggi siraat da ngay mel ni melax buy xotti juróom ñeenteel bi sa balance day diis lool ak li nga xamante ne mooy ak yiw fukkeel bi sunu boroom dafay effacer sa tur ci ñi nga xamante ne ñooy way texee di kon lii jar na ko ku yàlla man loo nga génne li nga xamante ne mooy zakatul fitri moom la ñuy wax muurum koor waaye nga def ko nag laata ngay dem ju julli ji bu la neexee ci weer wu feeñee ci guddi ga rek nga génn ko wala boo xëyee suba bala ngaa dem julli ji nga génn ko wala bu desee benn fan nga génn ko wala ñaari fan nga génn ko ñu fàttaliwaat ko la ëpp ci la ñuy dundee ci dëkk bu ne loole la ñuy génne li nga xamante ne mooy zakatul fitri du muurum koor kon fii ci réew mi boo mënee génnal ceeb wala dugub wala yu demee noonu incha allah yàlla ñu yàlla nangul sunu koor yàlla ñu yàlla nangul sunu koor yàlla ñu yàlla nangul sunu koor te yàlla li mu dige ci koor buñ ci génnee yàlla nañu ko yàlla defal incha allah jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu